asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu yéen ñëpp mbokk yi donc thème tey bi c'est Amine pas thème sax sànni rek tuuti si ay kàddu ci li dal Mame Mactar Gueye après l'incident avec la femme Oustaz Omar Sall donc damay rappeler rek li waral n'est-ce pas ku nekk wala li tax mu nekk un impératif pour képp koo xam ne peut-être am nga kàddu ci réew mi nga jóg pour dénoncer wala xeexal dëgg laa koy tuddee def naa alxuraan moo ñu ko imposer commandement divin la encore une fois mooy chaque fois même aaya bi ñëw xam nga yàlla sura al araf 164 165 li mata'izuuna qawman lillahi muxliquhum wa mu'azzibuhum azaban shadidan mu ne qaalu ma'ziratan ila rabbikum la'allahum yattaqun boobu mooy dañu dénoncer dañu wax pour dégager suñu responsabilité auprès de notre Seigneur parce que képp koo xam ni yaa ngi si réew mi nga gis am ay mbir yu am te taxawoo ci xeexoo ko ak sa physiquement xeexoo ko wala nga xeexe ko soo xeexe ko sa doole wala nga xeexe ko sa làmmiñ wala nga naqarlu ko defe naa dinañ la poser ay questions ci loolu jour jugement dernier di nga rendre compte n'est-ce pas donc loolu donc ñëpp la war a am na ñoo xam ne bu ñu waxee peut-être 10 personnes nañ ko dégg relayer message bi am na ñoo xam bu ñu waxee 20 nañ ko dégg am na 1000 am na ñoo xam ay millions dinañ ko dégg xam nga dinañ jàllale seen message aussi donc mais li may ñëw rek loo bëgg ñëw fii surtout par rapport ak kii tey bi mooy enlèvement doomu Mame Mactar Gueye bu Jamra déjà dañ ciy profiter pour ñaanal ki nga xam ni mooy frère am bi nga xam ni moo initié Jamra te mu génn àdduna ci ay circonstances yu louche aussi xam nga ci par rapport ak accident bi amoon ay circonstances yu louche après enquête yi gars yi defoon jamono jooju je pense que nit yi waroon na am ay journalistes yoo xam ne waroon nañ jéem a toppaat mbir mi comme ni ko nasaraan di defee yenn saa yi xam nga comme ça nit ñi xam li xew ci réew mi donc bu ñu xoolee donc loolu la ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla yërëm parce que moom tamit li yëngu ki ko yëngal la ko ëpp doole moom vraiment xam naa ñu bëri nag fekke wuñ peut-être ñoom seen liggéey lu bëri moom surtout jamono yi mu fiy nekk quoi xam nga mais ñi ko fekk gis nañ joobam léegi Vieux Fall maa ngi lay nuyu naa la woo après war nañu wax donc kii nu mu tudd donc jabaru doomu kii disparition doomu Mame Mactar Gueye bi ok disparaître na li ma si njëkk bëgg a wax mooy affaire yi disparition yi ni muy demee quoi en ce moment là ak réaction nit yi lan lay nekk de manière générale ñun sénégalais est-ce que souvent dañu xool li baax amin li waral problème bi li tax ba problème am wala nit ñi dañoo yàqamti le mal quoi un mal am ba yu wax quoi parfois on a cette impression quoi mooy chaque fois nous avons l'impression que nit ñi parfois dañu xool le mal pour kii ko fu mu gën a par exemple situation bu nekk dina présenter lu baax dina présenter lu bon xam nga lu nekk ak noo koy analyser xam nga yàlla si boppam am na ñoo xam dañ naan existé wul ak lépp lu mu def nit ñoo xam dañu toog air bi mënuñu ko jàpp xam nga ay gaz yi mënuñu ci teg loxo donc loolu war na leen wan ni bon am na benn esprit bu nekk fa mais malgré loolu dañ koy rejeter et tout donc lu nekk ak ku nekk noo koy xoolee noo koy gisee mais ñun Sénégal j'ai l'impression que souvent ci côté bu bon bi rek la ñuy focus quoi xam nga au lieu ñu xool ci côté bu kii bi mais côté bu bon bi la ñuy gën a concentré
xam nga c'est vrai que day dem sax ba ñu mel ni ñun par exemple bu ñuy dénoncer à un moment dañu dem sax ba xaw a mel ni ñun drogue parce que gars yi dañu gis ni duñu gis ni bon ñun dañuy essayer xëcc benn kii par exemple ñu gis ne lii ma conséquences yi mën na nekk des conséquences yu metti pour peuple bi ñu ne ok lii par mesure de préventive la ñuy dénoncer tel ou tel mais da ngay dem ba nduróo ko haters yi gars yi naan non waa ji il est aigri et puis nous comprenons vraiment quand les gens nous traitent d'aigri wala de méchant wala whatever parce que tamit société bi moo mel noonu xam nga benn instant quoi xam nga donc ndaw xale bi jàpp nañ ko Amine réer na papam nee na réer na ñoo ngi koy wër et ñu gis kenn koo xam ne leader la ci dëkk bi quand je dis leader mooy ci ñi nga xam ne am nañ ndomb tànk yu am doole mooy kenn ci kiiyu police bi chefu police bi xam nga taxaw mais précipité wu dem ci média yi ne xale bi dafa nekkoon ak faram xam nga dafa nekkoon ak faram ci benn auberge Amine pour man même bu dekkee loolu dëgg la mais est-ce que mais benn paa war na toog di boole benn xale quoi benn mag quoi nga toog nga dem ci média yi ngay Amine fii kan moo fi jaarul ci loolu gars yi nañu waxante dëgg ñun ñëpp benn instant da ngay nekk sa gel fii waxuñu ay auberge nag bien sûr suñu jamono auberge amul woon mais fii ñëpp amoon ay gel amoon nañ ay club temps booy ay club gars yi ñëpp xam na club yi daan fonctionner bi ñuy nekk da ngay xoolaat photo yi bi ngay nekk xale photo yi xam nga te waxuñu sax loolu sax waxuñu li may wax ni du ndaw si loolu la def de mais dama ne bu nekkoon loolu moo am photo yi bi ñuy nekk booy nga ne mais attends mais âge bi laa doon am ay gala xam nga mais da ngay waaru quoi da ngay tiit da nga ne mais attends j'étais trop jeune pour xam nga boo xoolee photo yi ni nga tuutee woon mais jamono yi am nañ club ñu ne waaye booy grand Ibou yaay président club bi quoi mu ne booy yow yaay doxaan kii moom mooy ñëw déjà mooy régler ku nekk kan ngay doxaan quoi gars yi may wax xam nañu les old school yi xam nañu parce que that was funny anyway boo koy xalaat léegi xam nga mais donc jaar nañ ci yooyu right ñun ñëpp jaar nañ ci xam nga léegi est-ce que donc bu fekkee ni ñun xam nañ loolu ñu jaar ci gis nit matul ba pare benn xale aussi nga xam ni maayinam psychologie am cerveau am peut-être parewul pour yenn information mën na am dafa faible right yow mais doo xool par exemple tel wax boo ko waxee ban effet lay am ci xale bi mais da ngay ñëw rek balancer xam nga am na yoo xam ne peut-être mën na xuloo ci koñ bi kenn wax ko loolu wala dara waaye mais yow en tant que mag en tant que leader ba pare en tant que chef police nga taxaw di wax joo xam ni mais mën na yàq psychologie benn xale te xale boobu demee mën na am kooku am na une chance pour mu topp ci tànk papaam parce que lu mu garaaw wax dëgg yàlla mais Mame Mactar Gueye moo ngi jël ay risques mais moo ngi attaqué ay ñoo xam ne ay dañoo am doole ci réew mi est-ce que du ñooñu sax ñoo nekk derrière parce que affaire yi ni mu mystérieux yi ni muy amee ni disparition yi ni mu amee mais est-ce que du ñooñu ñoo nekk derrière parce que ñooñu tamit ay sorciers la ñu aussi xam nga dañoo am ay xam-xam mystique yoo xam ne ñoom dañ koy utiliser ça c'est depuis jamono bi yonent yàlla Souleymane génnee àdduna xam nga dañu xooli 102 103 yàlla bi muy expliquer xam-xam yi njàngee Babylone lan lañu yàlla bëgg a junj foofu xam nga naan bi li ñu wàcce ci Haarut ak Maarut Babylone parce que bon entre parenthèses quoi ce qui s'est passé mooy lan ñoom waa Bani Israël dañoo jàng ay xam-xam yu doy waar xam nga Babylone xam-xamul luxus Talmud yeeg yooyu ay luxus yi ak li leen Haarut ak Maarut joxoon mais Haarut ak Maarut ay malaaka lañ yoo xam dañ leen ne lii test la bu jógee ci seen borom boo leen ko jëlee da ngeen di jëm safara da ngeen dem safara xam nga mais yàlla mu ne malgré loolu ñu jël ko ba pare ñu jàng fa xam-xam boo xam ne day causer divorce yàlla benn exemple lañ mu ne day causer divorce c'est-à-dire bu ñu defee seen xaatim yooyu seen yu bon yooyu mën na tax jëkkër ak jabar tas xam nga donc ak yeneen ce qui s'est passé mooy yonent yàlla Souleymane moom comme que dafa daan dominer jinne yi dominer lépp xam nga dañ ko doon obéir au doigt à l'œil mu fexe récupérer ñoom seen kii yëpp mooy Asmodeus boobu seen yàlla boobu Asmodeus boobu lañ ko commencé topp mu récupérer lépp lu ñu bindoon ci ay xam-xam lépp livre yëpp la récupérer bi mu ko récupérer nag malheureusement daf ko suul foo xam ni mais Iblis daf ko doon gis Iblis gis ko fi mu ko suul bi mu génnee àdduna xam ngeen histoire ak termite beeg yooyu la Iblis ñëw ne gars yi kaale moo wax leen nan la fa la Souleymane daan jaar pour ba mën a dominer ay ngelaw bi ba mën a dominer animaux yi kaale moo wax lan la mu ne sulli leen gars yi sulli mu génneewaat livre yooyu noonu mooy Souleymane ñoom jaabli yi leen joxoon ak yooyu ak xam-xam yi ñu jëlee woon ci Haarut ak Maarut ak yooyu loolu la yàlla di défendre Souleymane yàlla mu ne Souleymane mënul nekk kaafir parce que après dañoo jël di yàq deru Souleymane alayhi salaam ci adduna bi naan dafa yoroon benn jaaro xam nga tout kii la mooy ñooñu nekk Sénégal fépp ci adduna bi tey
di nekk ci société secrète yi ñoom ñëpp ci kii yooyu lañ nekk xam nga moo tax dañoo mystique ba tey ñoom mën nañ hypnotiser suñu doom yi te dañu xool kenn koo xam ne ku mel ne ay Omar Sall wala ay keneen ak keneen xam nga ay mën nañ ko def ku nekk ñu hypnotiser ko xam nga wala def seen yu bon yooyu def nañ ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam mais rasulullah gën di min def jibril moo nga fa nekk yàlla moo koy aar yàlla mooy aar rasulullah malgré yàlla bàyyi ñu jàpp ko ñu xon ko kan moo ko xon bani Israël du dëgg donc mais xam-xam yi ñu utile yàlla moo ko def exprès bàyyi mu jàpp pour ñu am kii pour falaq ak naas mën a wàcc parce que il faut ñu am liy causer falaq ak naas ñu wàcc mu nekk protection pour ñun n'est-ce pas donc foofu donc affaire bi dafa exister biir Sénégal donc y a de fortes chances ni ñu def jabaru Omar Sall bi ñu def ko doomu Mame Makhtar Gueye bi damay wax lii pour ñu yeewu xam yan danger ñoo nekk autour du question li ñuy teg loxo kese quoi mais y a côté mystique bi ay kii yu invisible ay forces invisibles tam yu fa nekk yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel mën na dal ku nekk ci ñun mais maintenant li am gën a am solo mooy bu dalee ci ñun wala mu dal suñu jabar wala suñu doom ñun nan la ñuy réagir parce que ñun xool leen par exemple benn exemple yéen a ngi fàttaliku le maire là l'adjoint au maire bi ñu defoon ay yu bon ba gars yi filmer ko après bon waxuma dafa def lu baax lu bon la doon def dañ ko jàpp ak benn jigéen gars yi filmer ko tas ko ci réseaux sociaux yi waa ji après dafa exilé wu kenn xamadul fu mu nekk këram tas na mais est-ce que mënuñu ko woon régler neneen donc loolu benn instant méchanceté boobu mooy ñëwaat encore noonu la ñu def encore ne way jabar doomam pour revenir quoi doomu Mame Makhtar Gueye bi ci benn auberge lañ ko fekk mais mën na am yow di nga détruire xale bi te li koy même nu mu mënta demee même bu fekkoon ni moom foo ko mënta fekk tamit mais dafa am loo xam ni vraiment waruñu ko bal teg sur l'espace public encore une fois am na yoo xam ne surtout quand ça affecte jeunes yi quand ça affecte ay xale te tamit beneen bi mooy Mame Makhtar Gueye bu nekkoon nit ki gën a bon ci àdduna bi yow nga contre ko comme yenn gars yi nga xam ne peut-être dañu naan waaw kii nangam nit wala ay Omar Sall nga contre leen parce que ñoom ñaar la fi dalagum ak ñeneen peut-être ñi nga xam ne ñoom peut-être ñu bëri dal na leen mais tout souvent ñu siiw ñi ñoom bu leen dalee rek dafa mel ni centrale prison centrale benn ndaanaan Khalifa Sall wala bu leen jàppee prison wala ñenn ñu siiw ñi waaw ñëpp daan prison bi day yëngu mais doom baadoole yaa ngi foofu am même problème mais ñooñu kenn leen faale donc noonu lay demee rek ñu siiw ñi ñoom tout le temps bu leen dara dalee ci boobu la ñuy wax n'est-ce pas mais ñeneen ñi nga xam ne c'est enlevé nañ seen doom duñ fa jeex mais kenn du dem pour xool kan ak kan la te pourtant am na ñu waroon def liggéey boobu defuñu ko xam nga donc pour revenir Omar Sall par exemple wala ñu siiw ñi mais mën nga leen contre bu la neexee nga contre leen ok mais defe naa ñu gën a bëri fii jàng nañ alxuraan xam nañ li alxuraan bi wax xam nga yàlla neen lëndëm daf siy génn leer leen mu génn ci lëndëm mais nit yoo xam ne gisoo sax si ñoom lëndëm n'est-ce pas léegi yow mais ñoom bu ñu defee erreur il faut nga attaquer seen doom ko wala ñëw boo àndul ak seen discours yow il faut nga attaquer seen njaboot ko xam nga loolu c'est de la méchanceté au vrai sens du terme pour man imagine Firawna kan moo gën a bon Firawna ku gën a bon Firawna ah mais est-ce que par exemple Firawna boobu nekkoon jamonoy Moussa parce que moom dafa bon dani moom mooy yàlla ba biñ koy punir dañoo war a punir Asia Rabia jabaram mais non mais Asia Rabia ñeenti jigéen yi gën a baax tous les temps ki nekk ci kaw mooy Mariam ak Khadija ak Fatima ak Asia Rabia ñeenti yooyu mais Asia ci la bokk donc kooku moo doon jabaru ki gën a bon ci adduna bi donc est-ce que nit parce que day def ay actes yu bon que njabootam dañ ko war a attaquer comme attaquer jabaru Omar Sall jabaru ñëw di wax yu ñaaw ay mais waruñu tout le temps il faut ñu def différence entre mbir yi quoi il faut ñu def différence entre waa ji li muy def bon kii def acte yi tamit moom war na xool moom tamit li muy def bien sûr parce que tamit loolu dinaa si ñëw léegi mais waa ji def kii ñun ñu séparer il faut ñu séparer acte nit ki ak njabootam quoi li muy def wala li muy représenter xam nga il faut nit ñi di def différence boobu c'est pas parce que Makhtar def na lu bon que sama jabar de mais daf ci kii mais tamit ci biir loolu tamit peut-être Makhtar moo war a jéem a fexe xool lu muy defee loo xam ne du affecté ay jabaram par rapport ak yenn yi xam nga parce que ñi ñu fiy wax tamit comme Mame Makhtar Gueye mais dafay dénoncer ay yenn ñi nga xam ne merci ak yooyu ñoom Jamra loolu moo leen tax a jóg donc c'est une autre histoire quoi xam nga léegi nag ñoom lan lañ siy jëlee mooy
ñoom ñi ñuy yóbbu seen dong wala gars yi siw yi star yooyu ñoom Mame Mactar Gueye ak ñoom Omar Sall ñi nga xam ne ils ont déjà été victimes ñoom lan lañ si war a jël mooy ñu xoolaat seen discours tuuti ni ñu koy délivrer quoi. xam nga ñu xam ñan ñoo ànd ñan la ñu war a àndal ñu xam lan mooy l'essentiel instant bi ñu xam ñan ñooy ennemis yi parce que booy boobu taxaw naan waaye Omar Sall dafa attaqué sama tarixa wala dafa wax lii loolu moo tax mënu ma ko supporter kooku souvent il est inoffensif quoi. il est inoffensif moom du dina mer nii mais du def lu bon en général du ñëw di ko def lu bon waaye mu jaral ko mu enlever doomam quoi mais non mais ces sociétés secrètes yi ñooy profiter ci loolu ci mécontentement ambiant bi xam nga donc ki nga xam ni moom day livrer message bi na xool moom ni mu koy defee na xool xam fan la l'essentiel fan la ennemi yi nekk ak lan lay mën a wax moo nekk benn message bu obscur boo xam ni ennemi bi mën na ci profiter par exemple bon Mame Mactar Gueye lu ma koy reprocher rek mooy moom ay rangu amin pourquoi ñuy perdre temps ci ay xale yu ndaw di leen promouvoir quoi loolu il faut gars yi yeewu ci loolu tamit xam nga les conséquences yaa ngi day mujj a affecté doomam parce que dañ naan waaye duñu xamati parce que les gens là les ennemis là ils se cachent dans la lumière si société secrète lañ nekk ils se cachent dans la lumière maintenant pourquoi ay kii taxaw di attaquer benn xale bu ndaw bu tudd rang mais ignorer la carrément wax la benn affaire boo xam mag ñi seen stratégie lan la woon même sax affaire góor jigéen bu ñuy wax góor jigéen les gens sont en train de tomber dans le panneau pourquoi parce que góor jigéen mais gars yi loolu lañ bëgg wax leen ñu lépp lu ñu xam ci société secrète yi ci franc-maçonnerie wala dara franc-maçon yi ñoo ñu ko wax société secrète la lépp luñ fa xam ñoom ñoo ñu ko wax ñoom ñoo bëgg ñun ñu xam ko amul kenn fii ñuy wax ñëpp koo xam dugg nga fa nga génn secret lii secret non ñoo ko def exprès ñun ñuy tombé ci piège bi ñoom lan lañ bëgg ñu naan góor jigéen ils veulent nous faire avaler la pilule à petite dose ñu naan rangu ay merci chaque fois loolu lañ bëgg mag ñi nag l'avait compris bañ ne ko ba ñëw xam lu ñu doon def dañuy ñëw yenn affaire yu grave dañ naan borom ñaari tur yi dañu ñëw fexe ba affaire bi tabu yenn affaire yu grave ci société bi dañu fexe mu tabu seen stratégie la woon ñoom yu bon bu bon duñ koy mës a wax en public duñu mës a may ay temps ñun ñi nga xam ne sama génération yéen a ngi fàttaliku ku mandi woon lan la woon ku mandi du woon Sokoto mandikat fàttaliku mandikat dañu naan dóor ay xeer Sokoto mandikat parce que doo gis ñuy mandi pourtant amoon nañu doon mandi et tout mais léegi dafa dem ba banaal foo dem gaa yi ngi mandi après mandi est-ce que grawati na léegi mais nekkatul big deal léegi dégg naa léegi Sénégal du gëj naa Sénégal tox yàmba ñun bi njëkkee baay gaa yi bi tox du yàmba la gaa yi xam nga dafa doon graw quoi mais léegi da ñëppay tox yàmba même jigéen dañu tox yàmba jigéen ñu bëri dañu naan jeunes yi parce que dafa dem ba banaal ñoom seen stratégie la ngay gis benn mbir di ko gis après dafay banaal ñoom ci loolu la ñuy jouer carte boobu mooy lan journaux yi parce que médias yi bëri ñoom la àndal en titre way kii l'homosexuel a fait lii après journal bi ñëw gars yi débattre ci après ñu tëb ñu ne kii la drogué mais chaque fois ñu koy indi fekk ñoom ñoo ko def expert agenda gars yi ci agenda gars yi la ñu nekk moo tax parfois ay Mame Mactar Gueye waru leen fi wax ay waxu ay rangu xale yooyu noonu mais da nga leen di li gars yi naan da nga leen di dee bu leen may yéen xoolal mais yéen a ko siwal yéen a siwal kii boobu xam nga yéen tax booy bi léegi ñëpp ko xam ñoo ngi ni man mii di wax maa ngi toog di wax turam xam nga te pourtant mënoon na passer inaperçu xam nga beneen bi mooy xam nga gars yi sénégalais yi nañu yeewu ci benn mbir boo xam ni dafa am solo instant bi quoi mooy ñun xamuñu ñan ñooy suñu ennemis yi exactement xam nga xamuñu ennemi peuple bi ñan la te ñoo ngi mën nañ nekk sëriñ mën nañ nekk politicien mën nañ nag laa pourquoi ma ne sëriñ parce que Mame Abdou Aziz Dabakh def na sortie contre société secrète yi dem leen xooli ko YouTube te li mu wax dafa leer te Mame Abdou daawul waxantu xam ngeen gis ngeen loolu du waxantu xam nga donc mën nañ nekk lu nekk mën nañ nekk politicien ay politicien lañu du wax avocat lépp loolu xam nit moo ngi liggéey te dégg naa domaine yooyu ay côté média yeeg côté justice bi dañ faa fees dell quand je dis média wax je parle pas du petit journaliste jeune journaliste non ñi yëngal mbir yi xam nga donc dañ fa am doole donc il faut que gars yi bàyyi ci xel ils se cachent dans la lumière yàgg naa leen ko wax ils se cachent dans la lumière ils sont là avec nous mais xamoo kan la te tamit ñoom Mame Mactar Gueye
da ngeen di bàyyi boo leen di def seeni stratégie am na yoo xam ne mënoo xeex nit boo xam ci société secrète yi la nekk mais nga koy xeex ci télé wala ci rajo par exemple ma ñëw par exemple ma mën a xeex benn waay boo xam ni sama ennemi la ok il faut ma teg stratégie right mais ma ñëw toog si rajo bi ma ni si télé bi ma ni ok non waa ji dama koy attaqué jour bu muy heure bi parce que dimanche du liggéey donc dimanche laa koy attaqué à 5 heures après bu ma ñëwee sama arme yi may indi benn xeej laay indi affaire mais après moom dina fexe ut benn bouclier xam nga fexe du liggéey dimanche mais yooyu mënoo xeex ak société secrète di toog si rajo ak télé yi di wax nañu waxante dëgg mënul nekk donc ngeen war a toog ngeen réfléchir ci ay stratégie te première stratégie bi mooy fexe leen ba population yi ñu biisi seen xel yi occupé wu ci yu am solo loolu yéenay créé débat yooyu mais jaar leen par le sacré Sénégal ñaata Sénégal la ñoo bëgg Sëñ Touba par exemple ñaata Sénégalais presque ñëpp presque n'est-ce pas mais fexe leen ngeen leen ay débat ji par exemple Sénégal par exemple damay joxe exemple Sëñ Touba par exemple kii am école yi grand 1 petit A dañu naan maa ngi rappelé waa la résistance pacifique de Cheikh Ahmadou Bamba grand 1 petit A ñu pare la résistance de xawma lan ñu pare ñu ne xawma la l'empire de xawma après bëm le déclin de l'empire chaque fois bëm le déclin mais donc il y a tellement d'informations yu ñu joxagul mais taxaw leen ci loolu mooy par l'exemple fexe leen indil teg ay lumière ay modèle da ngeen di fexe teg ay modèles yoo xam ni ay lumière lay nekk gars yi mën ci gis mais c'est pas yéen mën leen def loolu yéen mën leen mel ni ay Matar wala non yéen ni loolu mooy seen job vous êtes des professionnels de la chose donc da ngeen di fexe di teg ay mbir yoo xam ni xam nga même ci série télévisées yi ah engagez-vous auprès de Marodi TV auprès de dem leen ngay wax ak ñoom ngay xool nooy discuter teg ay mbir engagez-vous auprès de la jeunesse xool noo leen di duggee par exemple comme boy rappeurs yi par exemple suñu petit frère rappeurs yi mais engagez-vous auprès de dem leen ngeen toog rappeurs yi parce que xale yëpp a bëgg rap ngay waxtaan ak ñoom di échanger ak ñoom tegal leen benn discours boo xam ni ñoom dinañ tax parce que affaire bi la affaire de programme kese la affaire de programmation la programme lan subconscient yi dañ koy programme wax naa leen keroog par la répétition donc fexe leen ba programme boobu noonu ñëw en boucle loolu moo war a nekk seen job mais yéen ban programme ngeen indi en boucle programme way am na benn kii mooy ñooñu jóge woon Pape Diouf andi woon fi la jigéen ñooñu noonu matière dafay attirer ñëpp lay attirer seen bët gars yi tam ñu def nii sax xaw a wengal tuuti xool ndaw soosu noonu yow xaw ma lan la parce que mais ñu gën a bëri dañuy soob noonu ci kaw ok whatever mais di nga bëgg a xool te mariage yi nga koy xamee mais gars yi dañu marié 4 vierges dans le vent lu tax gars yi doon ko rejeté damay cabaxal rek pour ngeen comprendre xam nga li ma la parce que yàlla noonu lañ créé doomu aadama bi xam nga yàlla y a des millions de kii yu am ci adduna bi def naa transition maa ngi feneen xam nga ay millions yu incidents yu am ci adduna bi yàlla dafa am yu mu ci tànn mu reporté ko ci alxuraan bi xam nga mu reporté ko benn ci histoire yi mu reporté mooy histoire Youssouf mais yàlla mu ne ba ma ko soob moom bu intervenir Youssouf dina daanu yonent yàlla Youssouf laa de alayhi salaam rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom moo gën a Youssouf moo gën a métti le test parce que moom test kii lañ ko test jigéen lañ ko testé mu ne moo gën a métti le test donc parfois da ngeen di xam noo leen di gérer affaire boobu mën leen ñëw rek naan waaw kii dañ ko jàpp fële Cheikh Yérim Seck kii nangam mais parfois saa waay boo fa nekkul mënoo taxaw fële di juger nit ki devant la femme yow mën na de mais boo nekkul ci situation boobu parfois est-ce que di nga mën a comprendre exactement waa ji la fil xam nga moo tax foofu dafay xaw a complexe fexe leen ngeen transposer affaire yi ngeen yóbbu débat bi foo xam ni nit ñi dinañ yeewu surtout génération yi di ñëw di ngeen reprogrammer subconscient yi mais fekk lii nii du leen dalaat parce que gars yi moom lañ jëm a utiliser waat contre Mame Matar Gueye doomam ci auberge la nekkoon xam nga ak beneen kii affaire de Saint-Valentin n'est-ce pas donc ñëpp tout le monde est responsable quoi xam nga loolu ñëpp a waroon liggéey foo xam ni loolu dootul intéressé ti nit ñi quoi xam nga te pour terminer il faut waxtaan am entre ñëpp ñi nga xam borom xam-xam lañ Sénégal wala di yëngu ci mbir yooyu noonu il faut ngeen di def ay débat yoo xam ne à la télé débat ba pare ngeen di ko war répéter lu bari du question ne benn scandale am na ngeen jóg taxaw non mais débat bi mais journaliste yi koy gérer tamit dafay am war a nekk ay borom xam-xam pas n'importe ñoo xam ne sensationnel rek la ñuy wër
xam nga ay ñoo xam ne ay cuune lañ loolu mënul nekk xam nga gars yi maa ngi jégalu nag de waa xam nga temps yi moom nañ xaw mi yàpp tuuti donc dina bëgg lire mais du ma mën a gis affaire bi noonu quoi what's up Jeff Knight kii sama producer la woon gars yi nu Hollywood la j'avais même des projets avec moom pour justement liggéey ci li may wax nii Sénégal xam nga waaye yoo xam ne la vraiment loolu liggéey Hollywood côté you know li may doon wax nii quoi par rapport ak teg ay kii série télévision yàgg na ma si dul ak moom xam nga hi Jeff you know hi to the family léegi donc gars yi nañu toog autour d'une table ñu waxtaan ñu xool nan la ñuy génnee dëkk bi ci situation bii nii te loolu dañ ci soxla universitaires yi xam nga mooy ñi nga xam ne ay universitaires lañu borom xam-xam yi jàngale ci université yi ñoom ñu toog ak ustaas yi nga xam ne au moins même bu lay waxee siira de manière académique lañ lay tojal siira bi pas ay sensationnel ñu toog suñu mbokk chrétiens yi l'église ñu xool leaders yi ñu woo leen ñoom ñëpp ñu toog autour d'une table ñu xool parce que la situation est tellement grave instant bi je sais pas si les gens s'en rendent compte mais instant bi li am Sénégal je sais pas ndax nit ñaa ngi koy mesurer mais ëllëg mën na gën a empirer wu di dem ba ku nekk da nga naan doom Mame Makhtar Gueye la mais mën na dal sa doom parce que école bi sa doom di dem you never know lan moo fay am yow mënoo nekk ak sa doom 24/24 donc xamoo lan moo fa nar a am xamoo la attaques yi ba tey maîtriser wuñu à 100% lan mooy génne xale yi si kër yi xam nga xamuñu ko ba léegi donc ñëpp képp koo xam ne am nga xam-xam que ça soit Ruqiya par exemple ñoom Oustaz Omar Sall comme ñoom dañu faj ay jinneek yooyu ñoom dañu war a toog ak ñu bàyyi këral interne yi ay këral tarixa fii affaire l'heure est grave quoi l'heure est grave te li mënuñu régler problème bi tant que nit yi tooguñu ensemble waxtaan booloo nekk benn ñëpp ñi nga xam ne jàppe nañ seen bopp nit yu baax ñoo war a booloo nekk benn waxtaan xool ni ñuy contourner problème bi waaw loolu daal xam naa dinañu infiltrer nag mais ñu fexe ba ñi xaw a doy waar ñu bañ a nekk ay leader xam nga donc pour terminer daal vraiment bëgg naa ñu soutenir Mame Makhtar Gueye ba nga xam ni li commissaire boobu xaw ma waaju sa gars de la police la ak ñi mel ni ñoom bu ñu dootuñu ñemeeti def li ñu def noonu xam nga te loolu peuple bi rek moo si mën taxaw donc nous sommes de tout cœur avec lui comme nous étions de tout cœur avec Oustaz Omar Sall xam nga képp koo xam ne da nga nekk victime yenn injustice yi bëgg naa bon dañoo ñaan ñun ñëpp ñu taxaw ñu défendre ko quoi ñu xeexal ko parce que xeexal dëgg la ñuy xeexal quoi dëgg la ñuy xeexal et puis c'est des gens yoo xam ne dañoo jël ay risques aussi quoi ils méritent notre soutien waaw donc di wax tamit doomu Mame Makhtar Gueye bi na xam ni il doit être fier de son père parce que na xool ni am na ñu gën papaam 1 million de fois ñi ko gën 1 million de fois ku mel ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 1400 ans plus tard ba léegi ñoo ngi koy saaga gis ngeen Charlie Hebdo yeeg yi amoon 1400 années ak lim fi wane lu baax lépp ñoo ngi koy saaga ba léegi donc dunia bee mel noonu xam nga bu mu ko break quoi psychologiquement parce que dégg naa Mame Makhtar Gueye ne vraiment kii nañ famille am gaañ nañu famille am et tout te vraiment c'était triste et tout donc xale bi na xam ni xam nga lii ci la bokk yàlla moo natoo papaam inspiré magu papaam bi kii affaire yi ko débuté mbir yi xam nga inspiré leen pour ñu def liggéey bi quoi donc moom mënu ko daw ci la bokk mais il faut que mu dëgër quoi il faut que mu strong dëgg pour mën ci génn quoi incha allah maa leen nuyu gars yëpp yéen ñëpp maa leen nuyu xam nga di jégalu